mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñu paax di baal ñu paax ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen li nga xamante ni moo ñu yokk doole moo ngeen di abonné di aimer di partager liñ leen di wane li nga xam ne mooy njabootu làmb actualité ku ne xam ne ni Mass Jolof Events dafa woote woon fële nga xamante ni mooy Tëngéej ci diggante Yaxi Bambilor ko doon xam nga ko Siteu bu Fass kan ko leen daan fàtte ngeen ko noonu la demee Yaxi Bambilor ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Fass macha allah yàlla may ko ci victoire ñu koy ñaanal mujj ko di naan nga xam ne mooy Siteu bu Fass bul découragé làmb noonu la da ngay ñëw daan mbaa nga ñëw daanu ñu ngi koy encouragé bu baax a baax tey ñu seet si ko fekk fi nga xam ne mooy ko xam ñu waxtaanee ko rek parce que adversaire yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam bëri nañ macha allah te dafa duggoon fi nga xam ni mooy Tëngéej dafay des wala day ñëwaat town en tout cas arène nationale na mën a la ziar naa naka wala jaam ziar naa leen di ziar waa Jandeer production di profité ci occasion bi di nuyoo sama fans yi ak samay supporters ak waa Bambilor yëpp tundu Jandeer bi ñu ngi bëgg ñëpp zone des Niayes bi li ko dalee Kër Ndiaye loo xam nga Jaxiraat Sangal Kam Ndaflaay Bambilor Gorom 2 Gorom 1 ba Bayaxa Déni Biram Ndaw Nord Déni Biram Ndaw Sud xam nga Kër Simbiri Kañak Déni Géej Mbey Waye Mbaam Ngënduuf xam nga Gorom 1 Gorom 2 Gorom 3 Gorom fële Mbëtt Jaksaaw ñu ngi bëggee ñëpp daal 24 villages yi mooy waaw noonu la demee nag. yaatu na de kon 24 villages. 24 villages la am na te 24 villages yëpp dañuy màbbeeku ñëw esaat. waaw. macha allah nga génn ci sa combat yow ak nga xamante ni mooy Siteu bu Rio fële ca Tëngéej macha allah ñu lay encouragé bu baax a baax mais wàccaayu combat bi fi mu tolloon parce que gisuñu la woon. encouragé de da ngay félicité. voilà félicitations encouragement. ban nga bëgg lu métti la. félicité lu neex la bu ma encouragé mukk. félicitations daa wax de. félicitations waaw merci si loolu. du courage. Aïcha mi ngi noonu waajtaay yi li nga xamante ni mooy waajtaay yi gisuñu woon nga def ci ay sorties. combat bi moo ko jaroon wala lan moo taxoon nga tënku. waaw man nag d'habitude noonu laa mel quoi man li may génn si site internet bëriwul quoi. parce que lamb du forcer sa bopp caméra yi daal da ngay laaxatu sa ruxu liggéey li nga war a liggéey pour jouru lamb ja nga def résultat. soo ñëwee ci li nga xamante ni moom nga bëree macha allah bëri ngeen combat bu neex. waaw bëri nañ combat bu neex lamb ji noonu la mënoon demee ku ne gis na signature bi. ku nekk xam na Bambilor Tëngéej tamit booy bëgg ko def derby te du derby sama supporters yi booy bi ñu naan derby la si TikTok bi ñuy saaganteeg di def ay affaires yooyu dama ne leen combat coow la nii mais si biir géew bi di combat coow quoi. parce que adversaires yi bokkuñu waaw. lan moo tax bokkul. Siteu ak Yaxi bokkul ça fait diamétralement opposé. noonu la demee. waaw ça fait. diamétralement opposé. man j'ai fait les bancs je suis pas comme les autres leaders de waaw. yaa ngi leen koy jaay de. noonu la demee nag man. mais boo ñëwee ci li nga xamante ni moom nga bëree ci biir géew gi. waaw lamb ji dama ñëw liir booy bi xool ko quoi bi ma ko ñëwee liir déplacement de droite réactionné wul ma dem gauche réactionné wul ma foncé si gardam dugg si gardam sànni ko gauche droite mu arrière ma xam ne kii nii jëlul décision ma daw dal si kawam mu génnee saaku yi ma yan ko avertissement ñëw arbitre sifflé waat ma taxaw may ko confiance taxaw benn 1 minute xam nga song ma def ma dara mu def geste ma arrière pour iri ko mu ñeme ma mais daa taxaw sur place ma sàccaat benn pas dajeeg moom sànni ko gauche droite mu fayu ñu weccoonte ay coup mu jël coup nag tërëf daw yooru ma tànc ko waaw mu takk ma jàpp sama geño man ma jàpp devanture après ñuy wura ñu bëri dañoo foogoon jekku na ma parce que wet laa ko may te man damay bëre wet quoi après la sama loxo gauche dugg ma freiné bàyyi nengeeñ bi
mu dugal pour xar ma yokk ko mu defe ne foofu laay yem ma dugal tànk mboot ko loolooy mbootu colal. colal la bëre feeñoon la macha allah mais bi nga dalanteeg sa adversaire respecté nga ko de indi na doole. non doole feeñu fa de làmb ji maanaam ñun ñaar ñëpp prise bi du doole quoi. prise bi du doole mais waaj na ak ay mbokkam. waaj na entraînement na ñëw na. jàmbaar la tamit yeb nañ ko tamit te mu duy na stade bi wax dëgg yàlla. mais xam nga rek làmb la il fallait kenn daan quoi mais waaj na daal mais biñ taxawee si géew bi yéen a ngi fa woon xam ngeen ne ñun ñaar ñëpp waaj nañ. xaw ma waaj na xaw ma waajul mais gënumaa waaj de. làmb ji dama ko bëggoon de billaahi. mais lan moo tax li ma def si làmb du Siteu moo ko war a yàq quoi. parce que ku bëreeg adversaire yu la supérieur daan leen geesu may la sens waroon nangu booy bu ndaw di la daan quoi. fi nga xam ni fi la carrière bi toll instant bi Yakhya Bambilor am na feneen niveau boo xamante ni peut-être waroon na fa àgg. combat yi xaw na yéex tuuti. parce que zone des Niayes bi ñu dëkk moo ñu xaw a yeexal rek mais yàlla def na ñu ngi teg ay pas ñu ngi góorgóorlu daal ñu ngi taaba li ñu naan taaba xam nga ñu ngi dem ak a ñëw di góorgóorlu di ko jaayante di wax waa Bambilor di leen woo ñu gën ñu jàppale rek. di woowaat autorité yi di woowaat tamit promoteurs yi geen man la suma waa ñu ñëw xam nga ñun dañuy jaay ay bolok dañuy duy ay car Bambilor sori na mais dañuy mobiliser. billaay wallaay taalaay. promoteurs yi woowu ñu la ci diggante. non si ñu ngi may woo di ma wax ay adversaire quoi waa mais adversaire yi ñu may wax arrangé wuñ ma moo tax xam rek yaa ma gën a xam. ba da ngaa nar a daw. non man du ma daw man surtout Sambutu Ngom laa ak Jogali May man sama maam si xare la deewee. man du ma ragal yow. yéen adversaire lañ lay wax. non ay tëngeej lañ ma bëggoon a delloo dugalaat quoi ma ne leen tëngeej moom nice quoi. mais tëngeej jeexaloo fa adversaire. non jeexalu ma leen mais bu yàggee xam rek day nuru leneen man sama yoonu sama carrière nekkul tëngeej rek ñaata mbër ñoo nekk Sénégal. nañ ma jox si gars yi quoi booy tëngeej yi moom nice nañ ma jox si gars yi bu ñu ma mënul jox ama neex daal nañ ma bàyyi ma ba rek booy mbëru town yi. mbëru town. waaw. mais am na ñeneen ñu fa nekk ñu dul ama neex. yow nag yaa ngi ruux nag avant. non ñan ñoo fa nekk ñu dul ama neex. non proposé nañ ma bàyyi waali bëréew ma ak moom ñu proposé ma Tidiane Faye mënuñoo bëre ma ak moom sama waay la. ñu proposé ma bàyyi waali ma ne leen bëréew ma ak moom ñu proposé ma kële Karbala tamit nice nañ ma jox ama neex daal Tëngéej nice moo ma fa dese à part loolu bàyyil ma jël péage bi def nii bañ a jaar Tëngéej def nii jubali Ndakaaru arène nationale. yow nga ñëw fekk dongo yi ci daara ji nga ne yow borom daara ji nga soxla yow ñooñu ñëpp say combat ak ñoom njar dem na nga ne ama neex laa soxla. daara ji fa laa nekkoon jàng fa ba gën leen a mokkal maa topp si sëriñ bi fi mu ne nii ama neex ay sëriñ bi maa topp si moom ndax foofu laa jàngee li ma mën waaw avance ama neex bu ñu la ko joxee nga reere. billaahi wal kitaabi si laa leen di jox paas kon ngeen ñibbi léegi nii man damaa ragal loolu. wol ma Ablaye Jaxate man la sarax bi. waaw sarax bi doo dégg sarax bi xanaa bu ës bi bu të bi bu dof bi bu crési bi. waaw. yow man damaa xeex ba tas yàlla si mbedd yi yow xam nga loolu man avant dollar yi laa non doo wër di xeex rek. man damaa lëjoon de kon bu ñu may fay kay day gën a neex rek. boo jëlee péage bi ci kan nga jël. ma jëlee péage bi nañ ma aal jeex jàmm. doomu Grand Dakar du ma ko laal jeexul jàmm de day jeexlu jàmm nañ ma jox jeex jàmm wala ñu jox ma booy bi. booy géebu gaay ma gën boobu noonu su lay gaynde su lay muus xam nga ak waaye dama lijjanti amet maestro man micro jaruma jaay doomu géwal laa maestro yëgalu ma nañ ma jox booy boobu su lay gaynde wala jeex jàmm wala ama neex da ngaa bëgg a faj mer su lay côté yi la jógee de su lay gaynde jógal côté yi de jàmm gën la dëkk fii Bambilor la fii ñaay bi la def déggoo fi daan ku mujjee daan mbañu kayre kooku boo waafale la dëkk bi nu mu tudd wax leen man xam nga mi Dakar fu mu dëkk seen côté yi la booy kayre fu sumbe jun wala la dëkk town dafay toxu si kër Njaay loo rek xanaa xam nga maa moom suñ combat taxawoon na bi mu desee 2 jours la ko papaam yàq mbañik waaw jour combat Brise Mer Rëg-Rëg maa ngi moom ñoo waroon bëre spécial bi mu desee 72 heures promoteur bi daa yéex a régulariser papaam si boppam moo def ay investigation laajte bañ wax ko si man mu ne manager bi bul régulariser combat boobu mu ne baaxuma si doom ji quoi parce que dafa laajte gars yi naka booy boobu daa ubale mbabati fii loolu moo tax dañuy bëre de loolu man ñooñu dama leen a mus a gis li ñuy dëkk Kër Ndiaye la ma dëkk fii musuma leen gis musuñu gisante jaxaran bilaay xanaa esaat waaw ñooñu dama leen di jël dara boolewu ma ak ñoom dañuy bëre de bokkuñu dara duñu ay mbokk duñu ay xarit duñu ay mbër lañ rek nekk si làmb ji ñoom ñu nekk si làmb ji man làmb ji bàyyi ma fi kenn de ñi ma bokkal écurie waa Bambilor yi rek laa fi bàyyi. Fils de Lirou daan na sekk ndaan. Fils de Lirou
na ñëw ñu bëre moo daan walla Fils de Lirou daa daan dimanche ma daan lundi bis doxul si diggante bi maa ko ëppi victoire defu fi lu ma deful ñi ma daanu leen lenn sax a tax ma laaj ko maa ko mën fuufu raw ko mais kim daan dafa day kenn si man ko waa muy sekk ndaanaan sama mbokku géwal la sama mbokku deret la di nuyuwaale caatu géwal ñooñu samay deret lañ ku leen laal danga may laal barki Serigne Touba. Parcelles de fi mu nekk nii booloo nañ booloo goo xam ne nekk ci dynamique boo xam ne ku fa dugg am nga. moo yow géwal yi bu booloowee danoo xaj ci kenn. géwal gi si Sénégal yëpp bu booloowee danoo xaj ci kenn xanaa xamoon ne président bu falu géwal a ko fal Sénégal bu metti woon bay metti bali di tàkk géwal a koy seddal mais nag bu ko bëggee taal moo koy taal de géwal rek waaw am nañ caay googu de. waaw lu mu bëgg a seral ko boo gis problème bu am géwal ay jubóole. kon si jaamu lay dox mais boo ko woowee si guerre rek waaw woo nga ko si lu mu mën. Seck Ndaanaan de mës na maa wax lu neex ci maamam jéeri xaw ma la nag lan yow la ma wax. man ngoom Demba Koodu Paaru den sa ngoone paar bi ci làmbaay joxar Demba yaay ñaay ki ñaan Demba reere den. surtout saa mbuto beeg joogal man sa maam si xare la deewee. barki sëñ Touba ma ragaluma loolu. waaw looy tàggatoo. waaw man maa ngi woo maanaam di sama maa ngi sant waa zone bii nii zone des Niayes bi maa ngi sant ñëpp. di jël nuyoo bi di ko teg si loxol monsieur le maire Ngagne Diop ak autorités yi nga xam ne nii ñoo fi nekk di si teg Mbaye Tabara Mbacc ko waa Mbaye Tabara maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom a njëkk a jëndal bolok si lamb ji Abou Sow tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ko waa jëndal na ma bolok yi ticket comprendre nga di sant Pape Tafa sam benn grand bu ne extérieur Europe moo luwee kaar yëpp maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Pape Tafa jëkkëru Mami Ndiaye maa lay sant bu baax di la gërëm bari Serigne Touba kontaan naa si yow gis naa ni may jàppale lépp li nga bëgg yàlla na ko suñu borom bi defal di woowaat waa Bambilor di sant sama supporters yi sama fans club beeg mafia bu mag beeg bu ndaw bi di sant sama gars yi nga xam ne ñoo yor sama social ku si mel ni Mbaye Samba moo teew Birisa Meran Mamadou Ba comprendre nga Abousi ñoo yor sama cimikaay ak Cheikh mu nekk àll ba Cheikh maa lay sant Petit Mogor maa lay sant bu baax bu Jurbel maa ngi sant maa ngi kontaan si yow di kontaan si ñëpp di la sant yow Feuz xam nga di sant Diofal waa Jandeer production Guèye seen produit yaa ngi fi dee leen ñu tëgal seen journée yi ñuy bëre ñun ay doomu Jandeer lañ ko waa bul daga lool yow Diofal waa Ablaye Jaxate dee ñu tëgal ñun waa bëri zone bi naa est-ce que dee ñu tëgal ñun si lañ bokk Guèye man la suba ay doomu Jandeer lañ te ñun dañuy duy stade bi ko waa dañuy jënd ay bolok saf nañ xorom mën nañoo bëre mën nañoo xeex. mais dee leen wàññi cachet yi. cachet yi pourtant méttiwul de. booy taw nii ñu gën a seer la de. booy xam nga ñun ñaar la ñuy fay oto. 50 000 ngay fay Ndiaga Ndiaye arène nationale boo si jëlee 10 car du 500 000. monsieur le maire am na ko waaw monsieur le maire am na ko waaye tamit du chaque minute la nga dem kër monsieur le maire combat yi warul di jigéen te quoi parce que man amuma ko dul moom quoi moom rek moo may jàppale bu weesoo sama booy may àndal ak sama grand ne extérieur billaahi yenn autorités yi mooy loolu ñeen naa si jàpp maanaam ñun suñu jàppale daa des te gox biñ nekk nii am na ay bonne volonté war nañu mën a gën a jàppale quoi nañ ñu gën a jàppale parce que dëkk boo dem la fay ñuul moo fay ñàkk mënoo ne Bambilor te neewoo yaxi Bambilor mënoo ne yaxi Bambilor te neewoo Bambilor kon man mënumaa dem bàyyi waa Bambilor mënuñoo dem bàyyi ma mafia bi bëgg nañ ma supporters yi bëgg nañ ma boo fi tegoon Vekar day fees mais moyen yi bu yaxi di bëre xam nga def leen nga seen yite autorités yi jëndal booy ticket luweel booy kaar yi ñun ñu dem man li ñu may fay mun naa si préparer socialement mun naa si togg samay añ mun naa si génne samay sarax mais booy yi nañ xam nga da leen jàppale booy si mobilisation di leen jëndal billet yi quoi loolu laa amoon li mu leen di wax bëgg di kontaan. Aïcha nee naa la le 24 ki nga xamante ne mooy Jandeer production moo ñu woo arène nationale nee naa la combat njar ndéem diggante ki nga xamante ne mooy vite fait ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Jamono loolu kenn du ko tardé parce que nee naa la Jandeer bu duggee fi nga xam ne mooy arène nationale dëkk bi day yëngu tund Jandeer bi day wàcc Pikine day wàcc Sénégal day yëngatu te lang ji nga xamante ni moom lañ tëgg nee naa la doomu Serigne Ndiaye bi mi ki nga xam ne mooy vite fait bien fait waaye mbaam àll bi lay dajeel doomu Géejawaay bi mi ki nga xam ne mooy Cheikh Super Jamono am na combat yu ñu toftal ci diggante yi nee naa la combat préliminaire yi rek macha allah ay combat yu neex la kon nag direction bi arène nationale la le 24